Amadou Ba, Amadou Ba, Amadou Ba, Amadou Ba, Amadou Ba, Amadou Ba. Salut la famille, j'espère que vous allez bien. Gannaaw bi ñu leen nuyuwee jox la seen wàccuwaay tey nag ñoo fi ñëw ak seen rubrique VAR nar a vaar kii di Diop Sy borom Amadou Ba moom daf ne kii di président Ousmane Sonko dafa signé ci terrain yi nga xam ne nii moo jëm ci Almadies 2 moom mu signé jamono ji nga xam ne nii président Ousmane Sonko mi ngi doon liggéeyee impôt et domaine dem ba ci biir ne moom ak Sonko signé wul mais ay waxi góor la ñu wax nat ko jeexalee ci kii di Aïssatou Diop Fall gannaaw démb bu mu defee émission di wax nan la doon dóoree ñi nga xam ne nii ñoo nekkoon ci nguuru Macky Sall ci toog muy dox bi naka la doon amee xaalis ci ñoom tey jii nii loolu noonu mënatu ko am mënatul fay ay salaire am employé yi nga xam ne nii yor na leen mënatu leen fay mais maa ñoo dugg ci sujet bi dañuy ñaan képp ki nga xam ne nii gan nga ci chaîne bi wala yaa ngi soog a seetaan suñuy vidéo te abonné goo nga abonné ci chaîne bi aimé vidéo bi te nga wax ñu sa xalaat ci commentaire yi sama gars yi aimé leen vidéo bi bu baax a baax loolu dafay tax YouTube mën a conseiller suñuy vidéo ñi nga xam ne nii abonné guñu ci chaîne bi ñu mën a seetaan suñu vidéo dem ba abonné ci chaîne bi. bu dee yaa ngi doog a seetaan suñu vidéo bul fàtte abonné liker partager parce que ça nous aide vraiment. amul woon ay ñax fa nekkoon ak i garab 45 hectares bi ma koy liggéey impôt et domaine la ñu ñëw ñu ne nañu ñu jàppal leen pour ñu defar ko ñu am 5 hectares ñoom yoo xam ne jànku moo leen ko joxoon bi mu nekkee directeur général Amadou Ba jox leen 5 hectares. ñu am ci 13 14 5 hectares am ci 777 5 hectares. Ousmane Sonko mi ngi may dégg moom laa doon waxal au départ waxuma keneen Ousmane Sonko laa doon. gi nga signé mooy plan bi nga jaay wala kii espace. non non kayit yi ma signé gis nga kayit yi ma signé maak Sonko ñoo ko signé. Sonko moo signé parcelles yi jox ma avec l' accord de son syndicat man loolu leer laay wax. très bien man laxatuma dama ne. très bien Sonko moo signé kayit bi ak man. kon yaa ak Sonko yéen a wax seen waxi gor. ba nas li ñoo ko wax. très bien man ak moom kenn fekkeewul. donc ay wax góor la bu ñu paree dama ne. boo déggee ma ne kenn fekkeewul ça veut dire que moom fekkeewu. ak direction générale impôt et domaine. oui la may wax direction générale impôt et domaine ñu ngi may déglu man laxatuma. parce très que bien dama ne. léegi attendez tout le monde est préoccupé sur ce plateau. Vraiment. Il y a pas de contrat écrit entre mook Sonko mais moom dafa ne mook Sonko wax nañ seen waxi gor. non te loolu moo gën a fort contrat ñoom. mais voilà attends mais waaw waxi góor boobu. waaw. ña fa dëkk amuñu. muy yéen. bu rek lay def. dafa désolé waay. sama gars yi vidéo bi ñoo ko seetaanandoo dégg nañ kàddu yi nga xam ne nii kii di Diop Sy yëkkati na ko ci émission bi nga xam ne nii moo amoon TFM doon taqal ki nga xam ne nii mooy Ousmane Sonko naan ci terrain yi nga xam ne nii mooy Almadies 2 Ousmane Sonko signé na moom mu signé ñu dem ba ci biir mu ne Ousmane Sonko signé wul syndicat moo signé mais moom Ousmane Sonko dañoo wax ay waxi góor mu doon ay tappale yu mag a mag ndax kii di Diop Sy rapport bi nga xam ne nii mooy rapport Covid bi daf ko épinglé doomam tey jii nii mënuñu comprendre ñu dem ba président Bassirou Diomaye Faye arrêté li nga xam ne nii mooy construction yi jëm ci corniche bi ak Thiès ak yeneen régions yi nga xam ne nii tànn na ko pour mën a caytuwaat ñi nga xam ne nii ñoo nekkoon ci nguur gi sàcc suufu askan bi ba ñenn ci ñoom am ay 200 hectares ñenn ñi am ay hectares yi nga xam ne nii kenn mënu ko comprendre loolu noonu ci réew bi nga xam ne nii réewu Sénégal luyaas yi seer na nit yi bëgg a am fu ñu dëkk mënuñu am fu ñu dëkk ñii di daw dépense bëgg a fay luyaas yor xale yi réew boobu noonu ngay gis ay ministre wala ay homme de politique di am ay hectares yu bari ay hectares yi nga xam ne nii ñoom mënuñu ko sax dëkk ndax lan sàcc suufu askan bi pour askan bi mën a am fi nga xam ne nii moom la ñuy dëkk ñoom ñu pàccoo suufu askan bi jëmale ko seeni boor di ci def lu leen neex mais tey jii nii nag lépp dina leer gannaaw président Bassirou Diomaye Faye jël na décision arrêté constitution yi mën a caytuwaat lépp li nga xam ne nii moo jëm ci suuf gi nga xam ne nii ñi fi nekkoon séddoo nañ ko loolu noonu dina leer te li ci kanam rawti bët Diop Sy yow ak sa doom
épinglé bi nga xam ne nii rapport Covid 19 bi épinglé na leen ak coowal suuf bii di Almadies 2 lépp dina leer incha allah sama gars yi ñu jóge ci Diop Sy dem seetaane ji kii di Aïssatou Diop Fall déclaration yi nga xam ne nii def na ko ay révélation yu garaaw di wax nan la doon dóoree ñi nga xam ne nii ñoo nekkoon ci nguur gi pour mën a am xaalis ñu dem seetaane ji vidéo bi te ñëwaat. une pauvre femme sans défense créer une entreprise di fay duudu waxatu ko di fay ay nit maa ngi nii suñu toll nii ba léegi sama salaire fay gu ma ko duudu maa ngi nii dëgg su ma jóg gis nga ku gis sama yére bu sonn bi ma sol xam ne su ma jógee fii maa ngi te malheureusement duudu ñii ñëw nii bokk ñoo ñi ñu tàmm nga xam ne léeg-léeg sama nga toog fii jël sa téléphone doful mel ni kuy woo kenn fekk da nga xaw a bippe waale tuuti coupé kooku woo la nga deedeelu ne ko man de maa ngi nii une pauvre femme sans défense j'ai un petit chèque là-bas ñëwagul man de maa ngi jooy Moustapha Ba léeg-léeg nga jékki-jékki te toog sama grand bu defee benn affaire nga jékki-jékki man xam nga nag man yëfu nandite laay def man xam nga man lu siilu sa laay def man damay jékki-jékki ni toog jékki-jékki gis grand Moustapha Ba xam nga dafa bëgg ay chiffres ñu wane ko fenn mu génn ay chiffres yu ngande wax ay chiffres wii kii ni ngi naan si chiffres yooyu man xam nga ay affaire chiffres xaw ma ci dara waxe ba pare ma ne xale yi si saa si laay woo benn xale fi ne ko capturel ma loolu Moustapha Ba def capturel ma ko nga yónnee ma ko mu capturé yónnee ma ko dugal ma ko fii ma jël ko transféré ko ndànk Moustapha Ba dugal mooy kii boobu ni ñu ko waxatee si kii émoticône xaw ma émoji xaw ma affaire yooyu noonu nga xam ne bi tàcc nii ma ne ko yaa mën yaa ëpp doole yónnee ko xoolal mu xakkataay yuuxu woo ma si saa samay woo ne ma mais nag loo bëgg a wax fii ma ne ko mais dama bëgg a wax ne yaa mën yaa ëpp doole mais da nga aay bii ministre des finances fu ñu koy jëlee tee nim réew xoolal mu ne ma non gis nga li ma xool daa tëjaat ma la ma wax fee waxaat ma ko ma naan ko non dëgg la c'est vrai effectivement dëgg la ba pare rek ma bërëxal na ko waa grand sa dage bi laxaat saar waaye ma laxaat saar laax def ba mu bañ ma mu ne ma ah ma lu xew man ko laxaat saar amoon naa fi benn affaire foofu ak mu téye ko nii comme ça xam naa sama kanam gi xam nga damaa rëy laam damay wax nii rek nii xam naa mu mere ma eenal ma lan laa ko def mu ne ma non qu'est-ce que tu racontes ma ne ko loolu la ma def ma ne ko maa ngi nii man nga xam ne yoruma dara ah TFM ngeen ma ne ñu ngi may waaj a dàq salaire ba sa ñëwatul maa ngi nii toog te man xam nga damaa rëy mënu maa taxaw fenn fëgg benn buntu ñu may xale Pastef yu réew yi dama vidéo dama photo dama kookali ma ne ko maa ngi nii si man yow une pauvre femme sans défense mu ne ma noo xaaral ma coupé nag xam nga ne civilisé naa toogaat tuuti laxaat saat ci boppam moo may woo ma xoggali ko ne nii ne taxaw na ko oui allô madame Nia ça va ma ne ko oui ça va bien monsieur Sarr xamul la maa fa seytaane noonu ruube si suuf oui ma ne ko ça va mu ne ma waaw oui mais vous aviez essayé quelque chose là ma ne ko yor naa fa ay mbir mais heureusement ba sama grand baa ngi fi mu ne ma si vous pouvez passer là mais ñoo fi ñu ko jëlee tey duudu ma duudu ak tabaski bi di ñëw na mën a caan rek ngeen di fuurale tànk sama gars yi vidéo bi ñoo ko seetaanandoo lii moo tax sénégalais yi naan toog muy dox daf fiy jeex ndax tey jii nii mënuma comprendre ku ci mel ni Aïssatou Diop Fall di yëkkati téléphone am di woo ay DG ñu koy jox ay xaalis pour lan mu koy def ci ay poosam lii nii du ci Aïssatou Diop Fall kase mais ñi ko doon def dañoo bari ñi nga xam ne ni dañ doon dem ci bureau DG yi ci bureau directeur yi wala ci yeneen bureau yi di fa dem pour am li nga xam ne nii mooy xaalis bi ñu leen di jox pour ñu mën a dem yóbbu ko ci seeni njaboot yow alal boobu noonu tey jii nii muy alalu askan bi bu ñu la ko joxee nga nar ko lekk jox ci say doom muy tooke gi nga xam ne nii yow ay feebar kese la lay jural tey jii nii nguur gi fi nekkoon jóge na fi. yaa ngi nii nee nga da nga am problème pour fay say employé fay salaire yi nga xam ne nii moom nga war a fay tey jii nii amoo ko ñi nga xam ne nii ñoo la doon jox xaalis muy toog muy dox bi moo tax kay ngay nekk di dal ci président Ousmane Sonko di ko yàq lu mel ni xamee yéen ñi nga xam ne nii yéen doon nekk ci plateau télévision yi wala ci site internet yi doon wax ñun xam nañ bu baax a baax ne yéen waxoo leen pour rien da ngeen di wax ndax lan xaalis bi nga xam ne nii moom lañ leen doon jox pour ngeen di yàq deru as góor muy deru Ousmane Sonko tey jii nii Ousmane Sonko moomu noonu moo nekk premier ministre Bassirou Diomaye Faye
nekk président de la république xale yi nee nañ leen toog muy dox jeex na yéen gisagoo leen dara waxuma la fay salaire sax mais loo leen dundee sax doo leen ko am bu yaboo ngeen dem liggéey ji jàpp seen liggéey bi nga xam ne nii moo ngeen am ngeen jiital ci éthique ak déontologie di wax dëgg di joxe information yu vrai di wax ngir askan bi li nga xam ne ni moom la bëgg a dégg jafe-jafe yi nga xam ne ni askan bi moom la dund mais pas di critiquer ay nit ndax lan dañ la fay xaalis pour nga mën a di critiquer benn opposant wala di critiquer benn doomu aadama di yàq deram doomu aadama boobu noonu ngay yàq deram dafa am ay famille am jabar am ay doom am ay mbokk am ay soppe tey jii nii lépp këpp waat na seen kaw yéen gisagoo leen dara li ci kanam rawati bët sama gars yi vidéo bi tey loolu la woon di leen jox dig daje ci beneen yoon ci beneen vidéo jërë ngeen jëf. bu dee yaa ngi doog a seetaan suñ vidéo bul fàtte abonné liker partager parce que ça nous aide vraiment.